ma am lu ma naqari waroon koo woote sama kër waxtaane ko taalibe Sëñ Tuubaa yi ak ñi ma ko seqal waaye mu xamal ma ni ma am na ndaje mi def fii ci suñu kilifa gi di Sëñ Daam Asta mu jëm ci màggal te awéete ma ci ma ne kon su ma ñëwee foofu la ma waroon a wax dama koy wax foofu police ma koy woote sama kër ndax benn la ndax yëngu bi ñu yëngu ñoo ko ànd moom sëñ Abdourahmane ak sëñ Abo Kebe sama jarbaat rek ñoom ñëpp ak sëñ Jili Kebe ñoo ko bokk ma am naqar wu rëy nag boo xam ne dama ko bëggoon a feeñal ndax dafa am ay audio yoo xam ne dañ ma koy envoyé te sëñ maam Cheikh yi moo ma koy envoyé boobu maa nga Italie wala Espagne ñu yàq ci sëñ Saliou la mel ña xamee yàq ko ci sëñ Abdoulaye yàq ko ci sëñ Touba ak seeni waajur ñi ko def nekk ci réew mi nag ba ma ko jotee ci guddi gi dama ne kon du ma ko liir waaye moom moo ma force ba ma liir ko ba ma ko liiree damaa fanaane jooy bu bët set bi ma xëyee ku ñuy wax Paate Jaxate laa ko envoyé moom itam dafa jooy envoyé ko Macky Sall mu ni Macky Sall doon jooy Macky Sall itam envoyé na ku ñuy wax Aly Ngouille Ndiaye ni ma fi mu toll nii Aly Ngouille Ndiaye wasiiru daaxiliya ak wasiiru difaa ña ngay daje ngir saafara lu mel noonu ci laa woo maam Cheikh jox ko numéro yooyu yaakaar naa ay digg woon nañu ko waaye yëpp ay toppal dara léeru dañ nag su la mbaam weqee yatu war naa dal sunu bi yëngu moom weesuwul lii défendre Sëñ Tuubaa ak yeesal njàngam Sëñ Tuubaa te loolu ndigalul sëñ Saliou lañ ca am sëñ Saliou nag du la digal ba noppi ngay dégluwaat keneen amul kenn ku may dégluwaat ci kaw suuf ku dul moom damaa sof rek loolee nag dañ caa nekk jël sa bi ñu jëkkoon def ci kër Sëñ Tuubaa sëñ Abo Kebe mais moom ma woon jotaay ba moom laa woote woon mu woote ci kër Sëñ Tuubaa booba lañ doon xeex référendum bi ndax point yoo xam ni neexunu ndax day xeex diine di xeex yoonu murit bañ ca jógee am nañ leen yoon wax ci sëñ bi lu jaaduwut ba ma yebal fa ay ndaw ñu tàpp leen bañ leen jàppee nag ay bokk ñëw ci man ni ma nii du nii ni ngeen war a doxee mooy te yow noo àndoon sax booba maa ngi yow ak sëñ Sidi Abdou Khadir ak ñeneen dem ci ku ñuy wax Xaasimu Touré maître Xaasimu Touré mu ni association yu bari ku ne di wax amul benn njariñ da ngeen def fulu da ngeen def fédération association yi bu ko defee xoddaam jiite ko bu ko defee moom itam mu nekk suñu avocat li ñu war a kaas mu kaas ko ñu def noonu muy da ngeen di bind ay lettre baa ngi nii bi ñu bindoon Macky Sall sëñ Cheikh Walla moo ko tara di doon en arabe lettre français baa ngi nii arab baa ngi nee ma kee tontu bii boobaa léegi nag ñu ngi koy dégg waaye la waxoon defu ci dara kon su na tekkeeral li ko waraloon mooy négocier ak ñoom waxoon na dana boole ay kàngam nangam ñu saafara ko gannaaw bi wanoon fi téléphone wax waaye li mu waxoon defu ci dara may xam ne la kon man fa ma newoon maa nga fa te du ma fa jóg mukk Sëñ Tuubaa ko dal ñu diggaale ko yow ak ko ma doon nun ñëpp loolu am sëñ benn ko may kon moo nu war a gënal suñu ndey gënal suñu baay gënal suñu lépp te ñu ngi koy xas nag te kenn saafara ko te bët li mu jaas mi fi xasoon magistrat yi mi ngi ci kaso bi kenn ki fi xasoon ma ki mi ngi ci kaso bi ñuy wax Sëñ Tuubaa lu mel nii wax Sëñ Sall lu mel nii ak li liggéey réew wax ko njaboot Sëñ Tuubaa te saafaruñ ko kenn jiite woo commune Macky Sall ak ñooñam may ñaan nag ñu yaakaar Sëñ Tuubaa nañ teg Macky Sall fay bay ko côté ndax bëggul Sëñ Tuubaa li man na moon tey damaa waxoon damay def ab mars ñu takk ay sagar yuuxoo ko itam bu ñëwee Cheikh Bass Abdou Khadir moo ma ñaan 40 moo ma ñaan may ko 60% ma ne ko nag 40% yi du ma ko may dinaa ko leel ñëpp dégg bis ni ki tey fas naa yéene su soppikuwut nañ defoon ci référendum ba taal suñuy oto wër réew mi leeral taalibe Sëñ Tuubaa yi fi ñu nekk ak fi Sëñ Tuubaa nekk daan ko def ñii fi nekk jëmuñu kanam bañ ko baax ak xeex di rek lañ fi nekk kon nag jot na sëkk ñu saafara ko nun taalibe bi nag noo ko mën a saafara ni ñu koy def dañuy def ab ful xeex seet kay dimbalee diine di dimbalee di jàppale yoon yi mu ñu jàppale ko waaye ku ne xeex ñu jàppale ko ak ñàkk fayda la su màggal ñëwee nga neexal ñëw fi ci dëkk bi ñu lay tàccoo ko teer te taalibe Sëñ Tuubaa te ñuy xas Sëñ Tuubaa saafaruñ ko mën naa ñàkk kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum